beñe bi may defar mooy beñe koko bi nga xam ne dañuy fuure koko bi ci biir boobu la ñuy defar patam ni li ñuy soog a pare mooy bi nga xamante ni bii dañuy def kii bi ci kaw nu mu tudd sirop bi ay ca ay so demal sa yaram benn saxatu ba da nga jël sama kii bi li may kiiwee da nga teel a débarrassé mu ngi nii jox ma ko nii ngay def vanille si koko mu ngay fuure ko rek sonn naa waaye je suis essence lait essence koko nga bëgg def naa ko ba pare mu ngi nii ah non non ñii laay waxal ah non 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 chérie je te parle pas suukar liibar xaaju kilo bi fu la neexee mën nga indi mbuus ma sotti ko benn muscade entier ci sirop bi la jël déedéet beneen sirop ndox ma def liibaru suukar kali rek xam ngeen levure sama neex def naa levure kii nga may jox fleur d'orange bii boo ko ñeddee jox ma jekkali ko ma def orange jox ma levure kii chimique boulangère tuuti ma wan leen non personnel man ngeen baal man ko def dégg ki ma ku ma bëgg a suivre ci loolu mën nga ma ci suivre mais ku ma ci suivre aussi xamal ni waaw ñëw na xàngul tol ay ca ma sotti ci beurre seetlu ngeen ni defaguma ci lait concentré non lait concentré bi duma ko ci def xam nga dama la waxoon ne la sirop sucre laa koy def bi sirop de lait laa koy def léegi léegi tam bii dañ koy filmer bàyyi ko mu noppale ko vrai bi la gis ngeen ko nii la texture moom daal di teg dawlin na commencé donc dañuy togg suñu caramel ba mu jàpp voilà gis nga cristallisé na yéen a ngi koy gis mu ngi cristallisé woo ba pare nag léegi soo commencé nag di nekk caramel gis nga voilà cristallisé woo na léegi ñu ngi seeyaat nag ah gis nga ñu ngi seey yéen a ngi gis noonu nag lay def nag tubaarikàlla ba nekk caramel gis ngeen caramel bi nu mu mel yéen a ngi koy gis ngeen di mel ni kuy togg nga tokk ko boo bëggee xam ni caramel bi yegg na à point rek fii la war a yem rek mooy bu commencé di saxaar gis nga nu muy saxaaree moo lay wan que ni boo ci taxawul loo ci teg mu xëm te caramel bu xasee ba xëm
c'est amer. Gis nga bu commencé di fuur nii tam indice la. Indice la nii ni caramel bi pare na. Baax na. Loo ci dolli mu xam. Dégg nga. te comme que bëgguñu suñu caramel xam ne ñu sotti suñu koko. Gis ngeen. Nii kuy togg gâteau coco nii nga koy toggee. Xaw ma ndax yéen ñi fi nekk xam ngeen gâteau coco nuñ koy toggee mais gâteau coco nii lañ koy toggee. Ah, ça sent super bon. Ay, nii la film leen nii. Xam ngeen gâteau coco nii lañ koy toggee. Fi mu nekk nii bu doon gâteau coco la. Da ngay aromatiser rek. Bàyyi nag ba ndox mi jeex tàkk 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 tàkk. Ah, ndox nii la. Ba ndox bi jeex tàkk tàkk tàkk. Rek mu nekk gâteau coco. Mais comme que ñun gâteau coco wuñu doonte li ñuy soxla li ñuy defar farce bi soxla wuñ ci ndox. Parce que bëgguñu tubaarikàlla farce bi liquide. Parce que su liquidee day détremper suñu beignet. Voilà donc gis ngeen suñu farce ma ngay dem. Mbaa yéen a ngi tapoter. Voilà. Léegi nag fii nag ñu commencé aromatiser suñu farce. ci tuuti essence bi te kii neex mais lu yem soupçon. Mënul ñàkk ma def tuuti muscade essence. Te kii neex. Oi! Les concentrés. Sucré. Ah ouais, essence jël leen li. Mais farce bi. ñi xëy neex. Lii. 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 Duma ci yow ak yéen de. Ngeen foog ne falaa yéen ñii naan dina ci yéen di génn rek a le moom dama ko fi bañ. Lii ku koy seetaanaat tubaarikàlla da ngay dugg YouTube. Ma laajte tuuti tuuti les concentrés sucrés duma leen defal du. Ayca. Voilà gis nga ko nag. Gis nga ko nii. Xam nga lii dafa fort. Ting am. Léegi nañu daal di bàyyi tubaarikàlla. mu compoté ñëwaat. Yéen a nga. Non chéri jaayuma. Non je veux pas. Non farce bi danse la. Lii moom ak nu kaa bi mënta demee. Koj leen ko ci rusu suuf yi. bi ma dugal ani. Xaar mu dëgër ñu xool. mais mu nga def. Jeex na. Ça va ressembler à des nems un peu. C'est mignon, non? On met deux. On laisse frire. Foofu laa wax ci téléphone bi de. Xaw ma nag seetlu nga ko.